thème bu am solo la bu mat di waxtaane mooy tasawuf ndax tasawuf mooy gën jaa kawe dundu diine li ci gën a kawe mooy tasawuf ndax mooy ruuxu islaam mooy jawharu diini wa lubbuhu loolu ku ko neenal nga xaaj boo xam ni mënta ñàkk ci diine ba tax na kon di ko waxtaane lu am solo la mu amit ñaari jafe-jafe mooy am ñu koy xajamal ci biiram ñoo xam ne yoo nekk ci biiram di ko xajamal am ñoo xam ne yoo nekk ci biti di ko tuumaal ay tuuma yoo xam ni la ci ëpp wérut wala xamuñu lañ bëgg a mabbu fam tegee loolu nag loolu lépp day wane solos war giñ ko waxtaan rawatina itam muy buntub mucc fi ne lislaam toll na foo xam ni delluwaat ci cosaani tasawuf rek moo mën a musal jullit ñi ndax adduna mi ngi leen di xeex alal tabbi darajey adduna tabbi la yonente bi waxoon ci wet googu yëpp ñëw noonu lislaam yi itam taxaw ba tax na yoon wi gën a mucc mooy yoonu tasawuf kon loolu day wane solos thème bi bu ñëwee ci li ñuy wax sawaabit ad-diiniya mooy yooyu sax ay ponk yoo xam dafa sax te mag ñi jàppoon ci ba jamono tey loolu it lu mënta ñàkk ñu sàmm ko la ci réew mi ndax moo sàmm réew mi ba mu agsi fii mu agsi xam nga ci lislaam am na yoo xam ne daa dëgër sax kenn wuru caa maanaam dengi wala nga koy kii yeneen am na yoo xam ne day soppiku yi sax nag muy as-sawaabit yooyu moom nam meloon rek lañ ko war a bàyyi kenn waru koo soppi kenn waru caa soppandiku loolu xaw nañ ko mën a déggee ci misaal rek istinaasan ci li suñ borom wax ne huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashabihat kon am na muhkamaat yoo xam ne ñoom ñooy cadre bi nga xam ne ci la li ci des lépp taxaw nga xam ne loola bu doon ab tabax mën nga ne mooy fondement mbir mi moo téye lépp fondement boobee nag buñ ko yàqee wala ñu mabb ko rek lépp day mabb fondement boobee nag mooy yi nga xam ne l'islam da koo jàngale alquran jàngale ko sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko mag ñi dëppoo ci mu jóge ci yonente ba agsi fii ci réew mi sunu mag yi réew bépp bañ jotee l'islam ba jamono ji te l'islam lu teel a dugg ci réew bi la am na ñu jàpp sax ne ca xarnu bu njëkk ba la fi tabbi te loolu am nañ ci slaay loolee nag ba ñëwee mag ñi mooy ci manhaj boobee ak anam googee ak ndax anam googee loolee nag la ñuy tuddee ay sawaabit xam nga dafa am ñaar yu mat a teqale mooy nas bi mooy texte yi ak ni ñu déggee texte yi moom moo jóge ca sunu borom tabaraka wa taala jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma nga fam nekkoon ci ak sell aku kawe aku mat doomu aadama yi nag dañ ko jéem a dégg fi ne ngir yi ñu lay wax yépp ak jubluwaayu diine yi ñu lay wax yépp seenu dégg la ci texte yi bokkut ak texte ba dañu am seen jumtukaay yu ñu jëfandikoo ngir mën a dégg texte yi léegi nag yooyu ñuy dégg yooyu nag moom